mboolem candidat baccalauréat wu 2017 yu département bu Mbour dañoo daje ci lycée Demba Diop ci benn suba ngir déglu professeur Songué Diouf mu tënkal leen programme philosophie bi ñi amal bés boobu nag mooy mouvement ak élèves étudiants yi parti socialiste yu département bi. ñun élèves étudiants socialistes département de Mbour ñu ñëw tey fii nii au niveau départemental organiser fii benn conférence bi nga xam ne résumé philosophie au bénéfice des élèves étudiants social des élèves terminal département bi yëpp lay doon ñu gis ne loolu amul lu ko gën surtout si moment bi bu ñu nekk. consultant wu groupe GFM bi Songué Diouf ci kàllaama bu leer ak diir bu gàtt la tënk li nga xam ne mooy solos programme philosophie bi. wax ji dafa tënku rek ci ñett dañoo jaar ci ñetti banqaas yi nga xam ne ñoo gën a am solo ci liñ leen di jàngal te ñu leen war a tàggal pour jongante bi waroon wax ni ñu dem ci àll bi ñu jëmmal loolu loo ñu fi indi woon ñuy wax ne dañ koy rafetlu di ñaan bu mu doon gulet rek ndongo yi nga xam ne tamit ñoom lañ koy defal mu jëriñ leen am jeexital feeñ ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey keroog bu ñu yeggee ca jongante ya. proviseur u lycée bi nag moom nee na lii moom xéewal la ci candidat yi nga xamee ni am nañu ku mel ni jëmm ji defal leen waxtaan balaa ñuy def anticiper philosophie yi. département bi ñëpp na ñëw ñu bénéficier wu ci révision bi te choisir tamit koo xam ne mokkal na lu muy def en quelques minutes tënk na programme bi te loolu am solo ci élève buy dem ci examen ci fan yi di ñëw mercredi prochain. proviseur bi nag nee na bëgg na yeneen atelier yu mel ni ñu amal ko ci yeneen matière